bismillah barke borom touba assalamu alaykum wa rahmatullah ñogi len di nuyu bu baax di len ziyara gannaaw loli seen nafile guddik tay gi di guddik fukel gi ak juroom ci wéru koor serigne shoaib mbake neena ku ci julli juroom ben rakaan rakaan bu ci ne nga jang fatiha ben yoon jang idha jaa nasrullah basaru jeex ben yoon jang qul huwallahu ahad basaru jeex fan wér yoon ak juroom ku def lolu dess na nangu ak jullem dess na nangu ak koram te lepp lu mu massa def ci ay ñaawteef dess na ko ko soppil ay yiw ta harafu ci nek dess na ko ci tabaxal dekk bu mak ci aljana melna ne yit ku lele mbollem xetu yonnate bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ta moy ku jox lek mbollem xetu yonnate bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam yalla nako yalla man loonu def ko namako ta mo mu nangul nuko fulal nuko laqal nuko fi yaqi gul barki shaykhul khadim